salaamaaleykum sénégalais yi nekk Brésil Argentine maa ngi génnaat di def benn vidéo di ñaan ku jot ci vidéo bi rek nga partagé ko ci groupe WhatsApp yëpp ndaxte dëkk yi ñun ñëpp ñoo fi bokk nekk ku nekk am nga droit boo gisee lu la metti nga génn wax dafa am lu ñaaw lu fi am fi ñu toll nii nag day weesu ñaaw li ñuy dund suñu biir ci lu ñaaw rek dafa doy nañ ko wax mooy dëgg bu kenn ne sénégalais yi nekk Brésil Argentine seen dundin ñaawul non non ñaaw na ba ci kanamu yàlla nañ xool ci jëfin ni fi am daaw ak daaw jéeg jiiñ nañ fi waa Brésil sàcc Argentine fii ay nit jam nañ fi nit jamin yu ñaaw dem nañ ba ñun sénégalais yi suñu biir ñooy reyante léegi pourquoi rey benn jeune nekk suñu biir di bandilu di menacer ay nit di jam ay nit di rey ay nit naan waaw bu ma la fekkee dama lay rey loolu fan la ko teg c'est parce que xam na ne Brésil amul loi bu la neexee nga rey bu la neexee nga reylu léegi responsable yi nekk Brésil ne lu ñaaw loolu buñ ko tudd fan lañ ko teg ñoom ñooy ñan te ñu gis lu ñaaw ba pare ne bu ñu tudd loolu noonu ñoom dañ war a dal ci kaw gaañ bi fi ñu toll nii gaañ bi def lu ñaaw li police est-ce que déposé nañ fa benn plainte buñ déposé wul plainte affaire yi mun na bañ a mujj fenn xaw ma nag ban loi mooy dox Brésil li dox Argentine laa xam ñoom fi ñu toll nii seen responsabilité gaañ bi ci ñoom la nekk ñoom ñoo war a dajaloo wër gaañ bi génne gaañ bi def ko lu metti war ne ko li ngay def nii tegoo ko fenn da ngay bandilu loolu du yoon waroo rey kenn menace bi ngay def ci doomu aadama yi da nga koy teg ci suuf mais bu doon Sénégal du ko def kon pourquoi ñu nekk ci latine bi nekk ci diaspora bi ñun ñëpp ku nekk di jaay yaradiku fan lañ ko teg deuxièmement bu kenn toog ci town bii naan ay fii amul ku fiy laal ay jabaru jàmbur ku ko wax da ngay fen preuve yi ñu ngi fi sénégalais yi loolu lañ fiy dund wor sa moroomu sénégalais sa mag indi la fi nga wor ko nit indi fi jabaram nga dem tëddee ko wala nit doxaan gel nga koy tëddee fii la wulee ñaay man duma wax lu ma amul preuve dama ci am ay preuve bu fekkee gaañ bi ci condition yooyu la ko reyee am na ci droit na sénégalais yi bàyyi ji koy wor bu bon bi ñuy dund fii nii suñu biir bëggantewuñ bu fi kenn politique sénégalais yi taxaw di représenté naan ay jëwriñ te li ngay wax gëmoo ko nañ wax sénégalais yi dëgg nañu waxante suñu biir lii mooy li ci nekk jabaru jaambur ku ko laal l'islam sax may na la buñ la fa fekkee ñu dóor la ay jaasi ba nga dee mais nag problème nañ koy régler avant muy egsi fii yéen ñi yor audio yi di ko partager ba ngeen gisee gaañ bi di menace ngeen jot ci audio yi amoon ngeen ci part de responsabilité da ngeen a waroon a woo gaañ bi ne ko rey indiwuñu fi reyante indiwuñu fi en quel problème podemos solutionner problème buñ fi gis mën nañ ko solutionner mais toog te wax gaañ bi dëgg toog wax gel bi dëgg loolu mooy dëgg gel yi itam ñu yem quoi gel yi ba Europe foo mënti dem gel yi ñu ngi wor seen jëkkër yi gis góor dugg ci góor gel yi problème bu fi am ñoom ñoo ko fi indi wala sa jëkkër indi la fi ubbil la place wala mu jox la liggéey nga wor ko fan nga ko teg yow yaay kan dem nañ ba kenn wóolootul pour indi fi jabaram loolu moo dul yoon noonu la demee lii laa ne woon dama koy waxaat lancé ko yaakaar naa ci Korité bi doon naa fi def vidéo envoyé woon naa ko ñëpp dégg ko démb am na ñu bari ñu ne ma li nga doon wax yegg si na mi ngi nii léegi nag reyante bi lañ toll fi ñu toll nii rey léegi daal booy yi kuñ fi wax dañ lay rey moom boo xoolee ba ñu rey la perte nga bi may mujjee nag mooy nañu bàyyi autorité yi ñuy dal seen kaw yi nekk Sénégal représentant nguur bu nekk Brésil teg nañ ko fa mu négliger seen liggéey fooye ko ba ñoom xam nañ ne kii mooy loolu ki nekk Argentine est-ce que mi ngi leen di rendre compte li am fii nii yëpp loolu mooy wax ji léegi gel consulat soxna si nga xamante ne mooy consulat bi te nekk ca Brésil bu fekkee ne fu ñu toll dañ koy xoqatal di ko indil ay problème mais nañu waxante dëgg nan lay génnee mën a assister ci affaire yi nii wala nan lay génnee mën a wax et puis ni sénégalais yi war a comporter wu est-ce que moom moo leen mën a yar sénégalais yi ñoo war a yar seen bopp ay jigéen góor mënul génn di wax ci ñoom ñoo war a comporter wu ni nga xamante ne gel bi day mën a dugganteeg ñoom ñeme leen
di xam li ñuy dund xam situation yi mais bu leen di gis ci yenn dundin yu ñaaw yi loolu du ko mën. nañu waxante dëgg nañu defaraat suñu jikko ñun ci suñu bopp nañu bëggante suñu biir nañu rafetal quoi mais yenn yi dafa ñaaw dafa salte ci suñu der te ñu ngi koy dund muy sénégalais yi nga xamante ne ñi ngi nekk Argentine Brésil lii mooy dëgg gi. beneen autorité mooy député de la diaspora Abou Diallo ñun ba tey gisuñu ko fi lan moo ko fi teree ñëw loolu la ñuy laaj. ana représentant yi ñu fi teg ana comportement yi ñu fi wane ana benn gaañ bi fi toog di dal seen kaw ba tax ñemewuñ fee ñëw loolu mooy problème bi. kon nañu defaraat suñu comportement bu ko defee autorités yi ñëw fi autorités yi mënuñu fi ñëw fii la fi président ñëw ñëpp di ko yuuxoo teguñu ko ci yoon liñ ko doon defee condition yi ñu ko doon defee yaradiku la. bu fekkee dañoo yaakaar ci ñoom ba pare ñu koy teg ci cadre politique buñ fi ñëwee ñu leen di yuuxoo di def ay gestes te politique indiwu leen fi duñu fi ñëw. loolu mooy dëgg lii laa ne woon naa ko lancé maa ngi jégalu ci kàddu yi nag waaye lii ma wax aussi man la concerné ku mu neex man la concerné ku mu mettiti man la concerné waaye maa ngi jégalu waaye saa yi ma amee lu ma sentir ni ma ko doon waxee bokkuma daayira bokkuma association basé wu ma fenn dinaa génn wax ko muy dëgg te yàlla rek tax maa ngi siyaar ñëpp nag di ñaanal ñëpp jàmm jërëjëf wasalaam.